Nous sommes dans le Kino Kino, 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 dans le monde, à cet âge, nous sommes dans le Simna abonne maké simna itam la né partager la vidéo ina meké fo champion fo mak talay bekay bay podum amu jo alen na Moussa Ndiaye ara fi tam birna na vraiment afi akou rofé nañu jom tajik bes fo mak fa amna itam bour production ara promoteur fa anay dit beugou saté awa ja bes fo mak ara ka na saté fe podum ñaar ara ka côté bu fétola taraf jom xaw talay koy bekay bay podum ka beugou itam décorer inma ara fi tam bir saté ba dire fo Moussa Ndiaye bekay isimna mbay manam tang ci yalla baax baax waxna jam na jam baax baax acha Moussa Ndiaye bekay mbay podom xolof na bour production bok saté tafaka ndiom itam ndiom xaw arof ka itam korité bo feto la na saté fe podom taro saté nun talé Moussa Ndiaye mbir saté fa yo am ma vrai awa sa ndiom da itam no xi dole len xam bu kitam fukati no fay da décoration ka avocat téna sa mo ringé ko avocat téna mbay kalom tv Moussa na lay ka itam na besane wo xoy da saté wo mbay daw magnu wallahi ndaw magnu koy ndax andame décoration bekkal may bodom sa mo ringé ko wallahi magnu wa xaga parce que ka mo def jaar mais afa prokano maga sax mom comme suñu koy fop suñu wa fan ci kelo ko may kalom fop suñu fop dal koy fop ga am ken den wax daga ken de la Moussa quoi ta dati ga ya sam do ko bi na pam do ko fi den te lu bugna dal min way so bour koy wax dek kam xat kan barok rek bour parce que on deba dong saté fayo are ko yo ubi tokores a jagle ngam ka koy mande koy hey abi magnu koy abi magnu parce que bir de taw jax wam bir na fop koy akhay to xam tan do pet waka ko no ko yaten fop koy yep ko genn asini may xam no besse bour parce que on deba dong asini ko ta bu ga saté fe to re jalana saté fe do koy in me genna sini ko kay baro ndap la ko koy wa podom podom ko di mo le nga yok maka fat fop nga rangel indam to bul indam to bul saka ndet ino do yi andak ta fi ansate fe yo koy fay jomum ne taraf jom xaw jom xaw mayate asinik nda o xido xitam yu tafakuna xana ko mbirna am na am vrai bawas a décorer une fogamé nanam rek malem ñaline fop gam dab ya video en goyta tan du fuyé waga fop itam andé fa no décoration ke andé fa itam no jomna tafaka Moussa xalay ka ken itam no innovation fe amé avian yam jom xaw diké koy mayaté mais bour bondi kitam to san fe de ka dactine ah yow koy wax dem bour mom den ke lo nga ndik rek avi ahina musu parce que jom xaw boy ka am bëgg na ñuf tan jom xaw waré wago ñuf parce que jom xaw dafa jom na lo né mom jom li nga rek ran machine ta ci ina ci nek jom xaw yi andu fat koy baat ñew ni jom xaw ne parce que tani andu innové ne parce que une saté inde no ka ala ngay jom wax diga manam bi ne bu ka xamit ala ngay jom xaw moy té na ngay da am bu parce que len jom xaw fe jom bu felé parce que den andi ran yo ko def nak andu nak no ñowa kon koy bur mo wax dek santé an maga ba to koy tamit tafu kat magnu to fam la wa fo do mega bur kene tafina afi an may andi ran ten waxum sax parce que andi ran parce que ino anga saté fo pa ino to premier dara ko es na Moussa sa mo ringé ko tan etan mo jangil may koy andi ramé mi tan wala ambé tan to wax rek arifa ka amné ka mala xamayo parce que na tan et mo jang to dara to ka fi hina dara ko polo fe falak ma jangaw jaxaw no Moussa jang tanum no Moussa jang tanum sa mo ri ko wax rek kaler in wax rek Moussa rek ga omten parce que kay dara ka xet na andé rin quoi di mafra bo on passe jom mo sé ko ni ko ten kay mafra am mafra am mafra non wax rek afi ko ba mais nak ta moytu ako ma sa kala xam fa tay risque ko ah fa din ko sa ma ringe ko ine ngo yang ko do fo wi nak fop koy Moussa kon koy vraiment itam waxtu ve avia in ingit mang ngi dimi tabour parce que comme ne lay tam non deki bour production avocat itam champion di carnet sincèrement parlé kou fiane kou do benam biano histoire job adu fo ane den bogu fap ambu ga yayi wi archive vene wi anna maye bekay mbay fa samori amavra mou roverna o horo na itam Moussa Ndiaye agen podom bour production akoti tam amu amusa dala tam samori abisi dan kam podom e kam wakat besfe fa Moussa Ndiaye taraf ka ne mosura bu ten taxu itam bekay mbay podom ale o hura fuk ñom fop no saté um taraf ka podom ta dalin ka den wala dalin ka gina rew yo de fop mina dalin ka den jara jep fop Allah dana ko fop jara jep malen ñane yeen belo bo fi fop goy fop dal ba li nga yok ko xoya copé tamit ibu
Il faut que tu aies un peu de temps. Il est même le grand champion de l'Ovita, Ali Diop Midialan, Ali Nambinwali. Ali Diop, Domundayum, Khartoum, Oyonum, Taraf Bekay Mbaye Podom, Dalan Moussa Ndiaye. Ta djé koy bëss fa mak fa am na itene djégu Taraf Djom. Na na ko fakké na satéum promoteur venal pour production afakan Arif Ka Korité bo yaf bo fété la. Taraf Djom xaw, Dalay Moussa Ndiaye obi saté fa yo Moussa Ndiaye amavré tawaro ko tin a décorer in na satéum. Dalay koy Moussa Ndiaye face à Mourinho ko ko Mbaye Kalom TV xalante ko rana satou Ali Diop arabo yon Moussa Ndiaye Ali Diop itam arabo kin Moussa Ndiaye mbugo lay Ali Diop alay na besfe Ali Diop sibna wam bay na ngay nafa rek ko Moussa Ndiaye anano apa Moussa Ndiaye tam anna pa binum yom binum rab do mu de rek fopes ak bino pa het koy Moussa Ndiaye xay wa de no wala ndiop mom ko ki na lay gare ka jenaan parce que Moussa no yom no tar ina ato da bo wi ga ka gogu tayam jemune na banda ni anoyo presque pas au final la te jamo drapole ar sampio ma ma wa de ka bis kalom bi xaye ko te jaxaw zone ka jaxaw xaye ma godna zone por ndon amene bo ko ban du Moussa ko da afi taler ndom trap et de koy déclaration ni lay lay mosio c'est que ko len xaye podom baawu sama ngay kat Moussa Ndiaye dem podom murum la ala na podom kala li sama Moussa Ndiaye ta de kay kon na dege déclaration ni ni ka war na mi ni wara wala ero koy bes bu tele rek bes na rek wetu kel la ken mom kaddu bi jego ya Moussa Ndiaye matam zone ni jaxaw mom bir no li mo dagu len champion li do di defal ngay contentate lool nak Félicité à nous, nous sommes très bien. Parce que nous sommes ancien bureau à Mavre Baba Ndiom. Nous sommes Ali Diop Binialan, Mavre Baba Ndiom. Nous sommes avec Magol de Marayeur. Nous sommes avec nous, nous sommes avec nos décorations à Moussa Bandiaï. Nous sommes avec nous, nous sommes avec nous, nous sommes avec nous, nous sommes avec nous, nous sommes avec ma ko leje harba yalla ko def na ñew fay ndara ñu fene Moussa Ndiaye tom jalli ñu fene Moussa Ndiaye tom jalli ye fa di ma mel na ci epp dangu jalla ko djik moy estel Moussa Ndiaye dege harba yalla ko ken do wax deug ko su ko na pon te ma djogu ko gam ñu te kando mu ndegu yo do and tak fene ya da ka wa ka djiga deug ar da nga tan beton zombal kam bo ge kon Senegal da ma sha Allah tout neuf ko dal wo ko ya ko gole fop ma fop gole fop may waxal lool jara jeuf fop jara jeuf ñew lay so xatte so fopes dal anane le bese bese non jara jeuf jara jeuf kontala nanu no kino kino gonum fosima wolum me kena bay jorom tv ci san wada ine me koy bondik me kena yara mbaxtana koy fu ma reer ke yam ka djek champion ko mak fa anay me kero fu faten taruf Moussa Ndiaye dalan pe kay bay podom bour production ala promoteur ak na saté fe podom ale ka waru itamo décorer ina saté arif ka korité bu feto la talé koy metarofna samori ngey ko Moussa Ndiaye Bekay Mbaye fo Mbaye Kalom TV inuy fo cheikh champion agena sa tefe onda ganjay cheikh simna ko mbay nga jabal baro ko na jam sante aro ko tamay acha xalay ka am ko no best fa anay Moussa Ndiaye arfu mag nun itam do promoteur fa lay pour production aw tin itam lay Moussa Ndiaye ka wara doktin njukal ya Moussa kou rofer na itam afi ando job amafre arfu itam fa anay bi podo mariou da koy best feke Moussa Ndiaye xam ko katin no wéne di nangar ka no décoration ke xalay ka tane no besfe ah may li de avant la dara mi la jaje mo la faa faa no fete bi yona jaru jaru xam ko ken bi yona ko sa xam dame andi do fi mo bo o da ke bi yona pare ka faa ba kontane mo bok
képp ko ana way ondo ana jom rek merci na nga gono ko no sama ko Moussa Ndiaye dafa ñaw la présenter katran na jom bour na andal djégué kafier kon do nga mu wama baajé besfé vraiment amé to ron quoi ya Moussa Ndiaye lan lan ké champion tolimine wa guerre Moussa Ndiaye mama ké fer djégué wona sibra ñum anda Moussa Ndiaye la Moussa Ndiaye hi kon do Moussa Ndiaye ko kino ka andone wa galel ba fa quoi hi Moussa Ndiaye no fop mbay wa anda ka ke la ma pa jerejef Moussa Ndiaye patta nga champion ko so bin ma do bin ma o gar men yara ko so bin men me mari kon do besa ibok imi nga daro ko ya ibok ma tin dina jam hi acha ko wo wo ya fugole fop e mi re fa ko ya fugole fop ya acha rofka itam korite bo fetola arofka njom kaw na sa tv podom o jege han tar jarajef jarajef jarajef.